asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo gannaaw tekkaaral bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci altine ba léegi dana wéyandi waaye nag ci bëj saalum bi jàpp penku bi ñu ngi fay xaarandi ay taw rawatina ci penku bi boori Kédougou jàpp nag ci bëj saalum bi Tamba jëm boori Kolda bu ñu jàllee nag ci yeneen xibaar yi ñu ngi xaarandi ak tàngaay goo xam ne dañu ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci biir dëkk bi image satellite bi nag mi ngi ñuy wan asamaan su leer ay niir yu néew ñoo fi doxantu ci yenn goxu réew mi waaye bu ñu nee ba ci bëj saalum bi niir yi dana xaw a diis ay niir la yoo xam ne mën naa ànd ak taw rawatina ci bëj saalum bi jàpp penku bi ci guddik tey bi leen buñ ko waxee léegi asamaan si dana leer ci boori bëj gànnaar li ko dalee Ndar jëm Podor ay niir yu doxantu waaye du tax asamaan si leer bu baax ci diggu dëkk bi jàpp nag boori sow bi lu ci mel ni Petite Côte bi jëm ba booru Ndakaaru waaye nag asamaan si dana xaw a diis ak i niir ci bëj saalum réew mi rawatina ci boori Ziguinchor jàpp Sédhiou foofee nag yenn gox yi mën nañ fa am ay taw yu néew waaye nag taw yi ñu ngi koy yaakaar rawatina boori Kédougou foofee ñu ngi fay xaarandi ay dënnu ak i taw waaye tamit ci boori Kolda jàpp boori Tamba foofee nag ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew bu ñu jàllee nag ci température yi dañuy gis que ni dana wéy ci dalee ci ñaar fukki degré ak ñeent ci boori Ziguinchor jàpp ñaar fukki degré ak juróom ci gox yu bëri ci bëj saalum bi jàpp diggu réew bi jëm nag ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar ci boori Ndakaaru jàpp Louga ak Linguère ba ci Podor waaye ñaar fukki degré ak ñett ñu ngi koy xaarandi ci Matam ba ñaar fukki degré ak juróom ñett ñu ngi koy xaarandi ci Matam ba ñaar fukki degré ak juróom ñeent ci boori Bakel muy température bi gën a kawe bu ñu jàllee ba ëllëg nag tekkaaral bi mooy wéy ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci boori bëj gànnaar gi jàpp boori sow bi li ci mel ni Ndakaaru li ko wër waaye bu ñu nee ba ngoon nag jàpp guddi asamaan si dana xaw a ami niir yu diis lañ fay nemmeeku tàmbalee nag ci boori Fatick jàpp Diourbel ba boori Matam waaye tamit nag ci diggu dëkk bi ba léegi boori Kaolack ak Kaffrine foofee nag ñu ngi fay yaakaar ci guddi si ay taw yu néew yoo xam ne dana am yenn gox ci diggante Kaolack ak Kaffrine waaye nag ñu ngi séentu taw yooyu le rawatina ci boori Bakel Tambacounda Kédougou ak Kolda foofee ay taw la yoo xam ne dana ànd ak dënnu jàll nag jëm ba boori Casamance li ko dalee Ziguinchor jëm Sédhiou foofee nag la ñuy yaakaar taw yi bu ñu loolu weesoo température yi dana kawe rawatina ci boori bëj gànnaar dëkk bi dana dal naam buñ ko méngaleeg li nga xam ne moom lañ faral di am ci fan yi weesu waaye teewul nag tàngaay bi dinañ ko yëg bu baax tàmbalee ci ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci boori Mbour fanweeri degré ci Dakar fanweeri degré ak ñeent diggante Ziguinchor jëm Thiès fanweeri degré ak ñaar ci boori Ndar fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom ci diggu dëkk bi waaye nag danañ dem ba fanweeri degré ak juróom benn ci Louga jëm nag ba ñeent fukki degré ak ñett muy température yu kawe yoo xam ni ñu ngi koy yaakaar ci boori Podor mbokk yi ci tënk taw la yoo xam ne dana tàmbalee ci penku réew mi ci guddik tey bile rawatina boori Kédougou jàpp nag boori Tamba ak Kolda waaye nag ëllëg taw yooyu dana wàlliyaan jàll ci boori Casamance jëm nag ci boori diggu dëkk bi lu ci mel ni boori Tamba ak Kaffrine foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw li ma doon xibaar yi nag mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf